ginnaaw lan def de ci investissement finance ci ressources internes dellu nan ginnaaw ba maar de Italie prévision annuelle ci lañ war a mobiliser rek soo ko xaymaa ñaar fukk ak benn képp lañ ci atteindre donte ay performance fiscale nag am na Le Soleil yéene kaay naan man maa la cay ñëwal Le Quotidien naan kon en attendant Sénégal daal ci bor lay dundee rapport d'exécution budgétaire bi loolu la wane ne réew mi daal bor fi mu ne moo ko téye charge bu dette bi daal dina yokku ci téeméer boo jël ñaar fukk ak ñeent Tribune yéene kaay naan man ma dikkam ma de ma naan ko ay ca mu naan man Thierno Diop day décortique na rapport d'exécution budgétaire ci premier semestre 2025 bi ceera nga naan état ba nag dafa dajale ba maar de Italie waaye la mu dajale nag la mu investir a ko yées dajale na lu bari investirul daanaka te naan askan wi nag takk leen seeni biir lu tollu ci ñaari téeméer ñeent fukk ak juróom ci ay milliards xaar nañ ko ci ay financement extérieur waxtu woowu juróom ñetti milliards ci boppam lañ ca mobiliser téeméer boo jël ñeent ca objectif ya askan wi nag di génn ci seeni gafa di def waaye gisuñu benn retour ci seen investissement amul projet boo xam ne nit teg na ko gët ci réewum Sénégal amul amélioration ci pouvoir d'achat ba amul perspective économique boo xam ne leer na ci réew mi taux d'exécution bu dépense bu capital ba weesuwul fukk ak ñeent ci téeméer boo jël réforme rationnelle yéen nu waxoon anañu respect ci wàllu engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ci kanamu askan wi anañu ceera nga naan téeméer boo jël ci ressources yi nga xam ne collecté nañ ko juróom-ñeent fukk ak juróom benn ci poche sénégalais yi la jugee muy ca taxe ya ca bien ak service ya taxe direct ya recette fiscale ya Le Soleil naan en tout cas chiffre yi li mu wax leer na juróom-ñeent fukk ak benn ci ay milliards am nañ ko yokkute nag ci ressource budgétaire diggante janvier ak fin mars 2025 recettes yeeg don yu budget général yi ñu mobiliser ko diggante fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2024 ba tey jii daal di yokku ci ñeenti junniy milliards ak juróom taux d'exécution ba yéen kaay bi naan man ma ngi ca téeméer boo jël téeméer ak ñett yu tombal juróom-ñeent fukk ak benn boo ko xaymaa ca loi de finances rectificative ba Walf Quotidien naan man daanaka administration bi moo lekk budget bi yépp ñetti téeméer juróom fukk ak juróom ñaar